Tuubaa ñi koy waxtaanee jaaxal nañ ma suba gu nekk rek nga dégg ci sëriñ bi lu bees loo mosta dégg lenn li nag mooy sëriñ bi moo toll noonu loo ci wax am loo bàyyi loo ci xam am loo ci xamul sëriñ bee toll noonu waaye leneen li itam nit ñi danañuy wax di wax ba nga naan li ñuy wax ndax ci la bokk ndax ku nekk ay wax li ci doy waar it mooy li ëpp ci wax yi waxuñ ngir luy tax li sëriñ bi jàngale ñu nekk ci waaye seeni wax mooy nu ñuy def ba yéem sëriñ bi rek la waaye nu ñuy def ba li sëriñ bi jàngale ñu nekk ci waxkat yi duñ koy wax boo ko seetloo lu bari sax nga gis ko ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi da koo bind waaw ak seen poos yu fees sëñ bi nee na ak seen poos yu fees waaw lañ ciy wut te boo seetloo xasida yu bari yi sëriñ bi bind nga xam ne day wax ci luy tax nit ki jaamu yàlla boo seetloo gaa yi duñ ko lal mukk tasawudu sixaar doo dégg ñu di ko waxtaanee shubbaan doo dégg ñu koy waxtaanee maahibul quddus doo dégg ñu koy waxtaanee waaye xasida bu dul moom mën ngaa dégg ñu di ca wax te dafa mel ni du xam-xam moo leen yitteel waaye yéem sëriñ bi la ak yéem jëfuk sëriñ bi rek ci bi wax na ko sànq Seydi Hadji Malick moo daan wax naan wolof yéem moo ko gënal jéem loolu catu wolof la te it sëriñ bi ñu yéem ko taxu ko woon jóg li ko taxoon jóg mooy suñ borom daf ko fay yebal ngir mu xettali mbindeef yi wan ñu ni ñuy jaamoo yàlla fu ñuy jaar yàlla ak yónnante bi ba am ngërëmam lii ko taxoon jóg moo tax ku yàlla dimbale na la waaye ku yàlla dimbale nag da nga wéet de gis nga li nit ñi bari ñi ci jullit ñi tuutee di jullit ñi bari ñi ci am xam-xam noonu lañ tuutee ñi ci am xam-xam luñ bari ñi ciy jëfee seen xam-xam ñoo gën a tuuti ñi ciy jëfee seen xam-xam lu mu bari ñi ciy sellal ñoo gën a tuuti moo tax buñ taajoon junney murit di seet seenu murit boo sàgganee ci junney murit yi kenn ciy doon murit ñi ci des ñépp mën nañ yor melo ba yor col ko ba yor waxin ba waaye boo lambee pas-pas ba ak dëggu ga ak jaamu yàlla ga doo fekk murit leneen nga fay fekk moo tax solo si jaamu yàlla la te xam ni nga koy jaamu loolu mooy solo si te sëñ bi ci loolu la nekkoon moo tax sant yàlla bi nga xamee ni Cheikh Moussa bi mu ñëwee loolu rek la seppi daal di koy génne lenn luy yéemaate doo gis mu di ko wax ci yëm sëriñ bi sànq ñi ci biir wax maa ngi xalaat biñ naan Sëñ Tuubaa yàlla la am du yàlla noonu ko nit ñi waxee dafa am ci jamono sëriñ bi sëñ baa ngi ñu koy mos a nettali ci jamono Cheikh Moussa bu mag ñi daan wax ba yéem Sëñ Tuubaa ba naan Sëñ Tuubaa du nit Cheikh Moussa mos naa tontu ne Sëñ Tuubaa nit la nit piir Sëñ Tuubaa mooy nit piir yéen kay yéen a matul nit waaye Sëñ Tuubaa moom mooy nit piir mooy nit ku mat nit ñi jàng tasawuf xam na ñuy tudde insal kaamil waaw nit ku fees del waaye lam fees nag mooy yàlla moo tax werante boobu ñuy werante ci sëriñ bi yàlla am du yàlla matu ko duñ ko wax enrif soxlawu ko sëriñ bi daal jëmm la aayatun min ayatillah sëñ Tuubaa kéemaan la ci kéemaanu suñu borom yi mën nga yàlla may la may gu rëy ci kanamu yàlla
mbooloo topp la ñu di la coow te Sëñ Tuubaa doo xam ci moom dara fi ko yàlla teg doo ca xam dara ku ci xamas lëf mbaa nga gëm ko mbaa nga di ko topp rek yàllaa la jagleel ndax daf koo wax te daf koo dund ndax saa boo jàppee ne xam nga ko rek xamoo ko te foo ko tegit wees na ko rek moo tax ma wax ne boo ko defee nit muy nit boo ko defee nit muy nit ndax buñ ne nit la kay ndax luy nit ku yor jëmmi doomu aadama ci nit ñi nga bokk ku am ndey am baay ci nit ñi nga bokk lu la ciy génne ku ami soxna ami doom lu lay génnee ci nit ñi yaa mel nit ñi luy tax ñu naan kii nit la parce que li nit ñi xamee nit comme mel nga ko ñu ne nit la waaye bari na ku mel noonu ba noppi nag te du nit bi ñuy door a tërbiya maa ngi mos a laaj sëriñ bi booba da ngay fikkara lu ne may fikkara ci mbiru jinne ba di ko wax sëriñ bi ba di ko ko laaj mu naan ma tontu na ma ne ma est-ce que ñi ngay dajal ñëpp xam nga leen ma ne ko déedéet mu ne ma lu la wóor ne daje woog jinne ok mën naa mel ni yow ba nuyu la sax nga jàpp ne nit la fekk ne jinne la waaw loolu jinne mën malaaka munu ko ja kon mën ngaa yaakaar ne nit nga gis nit ngay jëflanteel fekk na ki ngay jëflante yor na jëmmi nit nag waaye du nit Sëñ Tuubaa nag ku ko jàppee nit muy nit yaa ko fa toll mu toll la fa ku ko jàppee baay muy baay yaa ko fa toll mu toll la fa ku ko jàppee maam muy maam yaa ko fa toll mu toll la fa ku ko jàppee yónnant muy yónnant ci yow ndax li yónnant yi def na ko lañ xam na ko yaa ko fa toll mu toll la fa waaye ku ko jàppee yàlla muy moom kuy jëriñ nit ñi nag mooy seet fa muy waxee ak liy jëriñ nit ñi loolu rek la waaye nu ko waay jàppee rek mu doon ko ci yow ndax bu dee wax na ko bu dee jëf na ko kon li wóor mooy xam-xam moom rek a wóor moo tax kon kéemaan la ci kéemaanu suñu borom yi moom Sëñ Tuubaa kéemaan yi bari na lool boo demee ca Iran yaa ngi dégg ayatullah mooy kéemaanu yàlla bi ay nit lañ koy wooyee waaye lu ayatullah yi bari na ñoom am nañu ay ayatullah feneen foo dem am na ay ayatullah lépp sax ayatu yàlla waaye nit ñi nga xam nag am nañ cër ci yàlla ba teg ko foo xam ne kenn tegu ko fa ba yàlla teg leen fu ñu tegul kenn ñu di leen ko wooyee buñ leen tànnoon dajale leen Sëñ Tuubaa mooy doonaat seen kilifa moo tax moon ayatun min ayatillah la kon niroowut ak kenn dara ndax daf fee def lu fi kenn defut wax fi lu fi kenn waxul mel fi nu fi kenn melul defal nit lu ko kenn mosta defal yóbbu nit fu ko kenn mosta yóbbu kon nii la mel moo tax ma xalaat ne moom li muy wéyal sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasidaam yi lu mu waxal yonent bi ci cëram ci yàlla rek moom sëriñ bi mel na ko noonu ci yonent bi moo tax xasida goo jël di ko jàng naan mu naan yonent bi nee na mel na nii doon na lii jàppal ne sëriñ bi loola muy wax ci moom la ne moo tax waa ju yeew daan waxtaan ci rajo Sénégal booba ñu ngi collège wala primaire yéen historiens yi professeurs yi xam alphabet ka koy laaj ndax daa bëggoon xam wala da ko bëggoon tànc da ko woo ci rajo Sénégal laaj ko ne ko dama lay laaj diggante Alaaji Malick ak Sëriñ Tuubaa ak yónnent bi maanaam ku ko ci gën a jege wala ku ko ci gën a xam waa ji daal di koy tontu ne ko alphabet Alaaji Malick de kenn gënu koo xam yónnent bi loolu leer na ma waaye Sëñ Tuubaa moom mooy yónnent bi waaw Modou Bamba mu ne ko mooy yónnent bi waaye Alaaji Malick moom kenn gënu koo xam yónnent bi ah tontu na tontu bu doy boo xam ne ku ne day jël wàllam kon sant yàlla fi ñu siyaare ji démb na mu ko waxee rek sëñ Mbàkke bi ku yàlla def ngay nit boole la ak Sëñ Tuubaa jox la xel jox la xam-xam jox la gëm yàlla santal yàlla moom wàcc na yaa ci des loo amati ci yàlla yaa ko may sa bopp
loo ñàkkati yaa ko xañ sa bopp. moom bi muy ñëw moom Sëñ Tuubaa yaakaaroon nañ ne ku mel ni moom dootul amati ci kaw suuf mbaax jeex na ca yonent ya ak saxaaba ya waaye moo ko fi dindi. ñëw jaar fañ jaaroon wax lañ waxoon def lañ defoon bañ naan yonent laam du yonent malaaka laam du malaak yàlla laam du yàlla nit laam du nit. yitteem rek nag ak pas-pasam ak ngëmam. moo tax sëñ baa ngi wax ne kudd giñ tibbaloon Cheikh Ibra Fall nee na bu kenn yaakaar ne damm na. nee na mu ngi fi lañ ko tibbaloon mu ngi fi ku jëf lam jëfoon moo fi nekkatul. ku jëf lam jëf moo tax yitte rek la li Cheikh Ibra jëfoon ci Sëñ Tuubaa ku ko jëf moo fi nekkatul. li Sëñ Tuubaa jëfoon ci yonent bi ku ko jëf moo fi nekkatul li yonent bi jëf ci yàlla ku ko jëf moo amatul. waaye ku mel noonu ci yitte ku mel noonu ci pas-pas ku mel noonu ci jaamu yàlla bu amaatee la leen yàlla joxoon ci njëkk ña joxaat leen ko ndax yàlla daa jeexal ndax daf ne dootuma joxeeti déedéet. sullatun min al awalin wa sullatun wa qalilun min al axirin moo njëkk ci saar ba waaqia booba daa fekk am sul lu suñ borom wax daf ne ñii ashaabul maymana ñii ashaabul mashama ñii mu ne al muqarrabuun daal di wax ne ashaabul maymana ñooy waa ndeyjoor ñu ne ñuy waa ndeyjoor ñu ne waa ndeyjoor sax dafa dem ci jeextal mu ne fa salaamun làkk min ashaabil yamin maanaam waa ndeyjoor nitu àjjana lañ dañuy jot seen téere ci sa loxo ndeyjoor yow ma ne xiyaam ku jot sa téere sa loxo ndeyjoor àjjana nga jëm bu téere yi wadd bu waddee sa ndeyjoor ak àjjana nga jëm mooy màndarga bi. ñu jëm safara seen téere son loxo càmmoñ lay wàcce ñu jël ko seen ginnaaw mu am ñu ñuy tuddee muqarrabuun yi mu ne wa ñooñu nag wa saabiquuna ulaayika al muqarrabuun wa saabiquuna ñi jiitu ci jëf yu baax as saabiquuna ñooy jiitu ca àjjana ulaayika ñooñu mu ne al muqarrabuuna ñooy ñi jege yàlla fii jannaati naim ci ay àjjana yu neex la ñuy ne daal ne sullatun min al awalin wa qalilun min al axirin mu ne ca mbooloo yu njëkk ya ñiy bokk ci muqarrabuun yi ñu baree bari la ñuy doon ci yonent yi jiitu woon ak seeni xeet ci mbooloo yi mujj nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa qalilun min al axirin ñu néew la ñuy doon waaye mu am sew-sew bu ci ne ba mu ko waxee Seydina Omar da doon jooy ndax mel ni mbooloo yu njëkk yonent yu njëkk yi ak seeni nit ña cay dugg àjjana ñoo ñuy ëpp ñun xeetu Muhammad Seydina Omar di jooy naan ko yaa Rasulallah lii bu amee dana doy waar moo tax bi aaya bi ñëwaatee ca suuf mu ne sullatun min al awalin wa sullatun min al axirin loolu Seydina Omar a tax aaya bi demee noonu suñ borom wàccee ko waaye loolu ñu jàpp ne ñu jiituña ñoo ñuy ëpp dañ ne yónnent yooyu sullatun min al awalin yónnent yooyu yépp boo leen dajalee seen mbooloo ñoo ëpp xeetu Muhammad ndax wa qalilun min al axirin yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñim àndal ndax saxaabaam yi bariwuñu te Muusa ak ñam àndal Aysa ak ñam àndal Ibrahim ak ñam àndal Aadama ak ñam àndal boo dajalee ñoo ñëpp ñoo ëpp ñii waaye ñooñu buñ fa jógee ku leen wuutu amaatuñ ko yonent bi salaatu salaam kon taaw lañ ëppale yonent bi yonent bi mbooloo yam bu tuuti booba nga xam ne ñooy saxaaba ya boo leen natteeg ñële ñoo jur tey mboolem wëllu yàlla yi fi ne ak jullit yi nekk ci kaw suuf kon ñoo ëpp moo tax ci la waxee ne mbooloo yi dajee yëpp di dem àjjana yonent bi salaatu alayhi wa sallam nee na 120 mbooloo la ñuy doon par kuréel yuy dugg biir aljanna waaye nee na 80 yëpp sama xeet la ñuy doon man Muhammad kon ku yàlla dimbale ba tegle ci yoon nga war a sant te yàlla defal nañu ko màggal gii nag li ci Sëñ Tuubaa waxoon dara du ci dëñ ndax du wax luy dëñ lu ci waay wut te amu ko ci leneen loo ko làmb doo ko ci fekk mën na lu ne mën na millionnaire def nit millionnaire mën na def nit milliardaire mën na yóbbu nit àjjana may nit ngërëmal yàlla
mën na yokk liimaanu nit ak lislaamu nit ak lixsaanu nit, mën na guddal ay fanam, mën na koo jegeloo yàlla. mu ngi des ci moom ak pas-pasam ak jaayanteem, ndax looloo tax it sëriñ bi woote ko. moo tax boo ñëwee ci magu murid yi dañ naan baatu màggal ñetti araf yim bindoo dañ ne lépp a ngi ci. dañ ne miimuk baatug màggal ñu ne mooy màggal, kaafuk baatug màggal ñu ne mooy gàmmu, laamuk baatug màggal ñu ne mooy laylatul xadar. gàmmu bu amutoon màggal du am, gàmmu bu amutoon yonent bi du ñëw, bu yonent bi ñëwul li fi ne du fi ne, ndax bu fi nekkoon it du am garanti te kenn du mucc. waaye yonent boobee la tax mu doon yonent bi mu doon ci laylatul qadr bi la ne, kon jeex na. Sëñ Tuubaa boole loolu yëpp indi ko. moo tax yoonu murit bés bi mu judd ak laylatul qadr bi alxuraan wàcc ñoo ko bokk, bii daa judd ci guddi gi, bii judd ci bëccëg bi. loolu tawfeex la. kon màggal lépp ngi ci. sëriñ bi wax ci ji bi am na lum ci gis nga màggal li tax ñuy màggal bari na bi ma ko xalaatee man, ndax sëriñ baa ngi dem géej ne génn naa bésu samedi 10 août 1895 xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaar fi chahri safar. maa ngi dem géej te booba la mu doon wuti booba fekk na lu jiitu loola ñeenti weer wala juróom-benn weer yi ko jiitu, ndax ca weeru koor ba la dugg di def ixtikaaf. bi muy def ixtikaaf ci la ko yonent bi salaatu alayhi wa sallam feeñu ànd ak ahlul badar. sëriñ bi gis ahlul badar kontaan ci ñoom ak yonent bi ak daraja ji ñu am, ndax dañ jege yonent bi lool di ànd ak moom. sëriñ bi daal di xemem loola. booba fekk na mu digganteem ak xutbu zamaan ñetti weer a ci des, ndax ñetti weer moo des sëriñ bi am ñeent fukki at bii tax a doon xutbu zamaan, wala ci lañ koy amee. ñetti weer yooya bi mu desee mu dugg weeru koor gis yonent bi ak ahlul badar xemem bokk ci kuréel gi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko lii wéy na, ndax xam nga ahlul badar yàlla daf leen jagleel. dafa am ar-rashidun ñooñu jàll nañ, yonent bi leen garanti. am fukki nit ñoo xam ne yonent bi moo leen garanti ne àjjana lañ jëm, moo leen garanti. ahlul badar ñëw topp ci ñooñu. asxaabu ridwaan ñëw topp ci ñooña. jullit ñi door a ñëw. ahlul badar nag daraja ji ñu am ak cër bi ñu am nekk soldaari suñu borom, Sëriñ Tuubaa gis leen. gis nga xasida gi mu leen bindal duñ ko jàng fépp, te moom rek moo bind mboolem ahlul badar indi seen tur mu jeex. yaakaar naa bu amee keneen nit mosuma koo dégg. kon xam na leen. ahlul badar waxuma sax topp guñ ko topp, xaw ma ñeneen ci doomu Sëñ Tuubaa, waaye ku mel ni Sëñ Fàllu moom ahlul badar la daan àndal. ba bi mu fiy jóg bàyyi laat di toog daf ko woo ba mu ñëw mu ne ko kaay ma boole laa kuréel gii foo ne ñu ne fa ak yow, muy ahlul badar. kon ñii tuuti wuñu. Sëñ Tuubaa xemem bokk ci ñooña daal di laaj yonent bi nu may def ba bokk ci ñii. yonent bi ne ko lii li koy may wéy na, ndax tuur deret la te mënatul ne, te sa diggante xutbu zamaan ñetti weer a ci des, te ngaa yem ci loolu. xoolu xutbu zamaan luy xew ci àddina luy xew ci àllaaxira def ak dindi yàlla teg ko ci sa loxo. ba lay xew ca biir àjjana da nga ca am def ak dindi, lay xew ca biir safara da nga ca am def ak dindi, liy xew diggante mulkook malakoot ba jabaroot ba fii da nga ca am def ak dindi, suñu borom may la ko. loolu Sëñ Tuubaa tiim ko daanaka am ko ba noppi te mel ni da koo xeeb. kuréel gii moo ko gënal. fu yonent bi ne mu ne fa rek. gis nga yëg yàlla ak xam li ngay wut ci yàlla ni mu amee solo.
ak ñi yëgul yàlla li ñuy njëkkante ak ñi yëg yàlla li ñuy wut. yonent bi wax ko la mu ko wax mu ne ko terewul daal bëgg naa caa bokk wutal ma yoon rek. yonent bi ne ko nii ak nii ak nii moo la koy may. ci la ko yoonu nattu yi tegal ko yoonu nattu wax ko ci ay charte ne ko du ma la ci mën dimbale am na lu ci jibi ji sànq mu ne ko waaye bëgg naa. mu ne ko ñi ko mos a sàkk lu mel ni yëpp des nañ ca te yow bëgguma ca des nga ngir bëgg gi nga ma bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko binduma sama bakkan sama ruux gi moomu ma ko su ma ko suñ borom téye li ci des jom njëg yitte yi mën na ma caa yóbbu. ñu waxante ba d'accord yonent bi ne ko kon bisimilah kon tàmbali na waaye nag doo toog Touba de Touba 88 lañ ko sañ 95 sëriñ bi génn na juróom-ñaari at la fi am te lim ñaan ci Touba moo tax daf ne ko lii nattu ya la koy may ngërëmal yi xoolal li muy wut ci yàlla fi mu bëgg a àgg nattu moo ko koy may te nattu yi ni ko waxkat yi waxee la ca gën a tuuti mooy faat sa bakkan kon la ca gën a rëy lu mu doon kon ñoom noonu lañ koy waxee waaye lépp rek ngir faat bakkanam parce que xam nañ ni bu ñu faatee bakkanam rek lislaam fay sëñ bi def mu nangu ñu ne ko da ngay génn Touba ndax fii dañ ko aar fitna musiba du fi dugg yàqkat du fi dugg te liñ lay def pour ñu def la ko faw ñu ëffal ko seytaane xam nga yàlla moom daa doy waar bu la ba nar a yëkkati say may rek faw mu wut ku lay galgal te seytaane yabul Touba mu ne ko koon génnal te sa nijaay jëlee muy mbuso sëñ mbuso ba bële bul ko jege te waroo ko jege te li lay dal bu la dalee dana ñaan yàlla mu tegg ko ndax nu mu ñaan yàlla mu may ko kon mënoo fee ne mu di fi ne loolu di am ab diir ñu ne sëñ Bousso bi wàcc na liggéey sëñ bi xam ne li mu bëggoon am na ko weeru koor la mu génn dem Mbàkke xaw ma ban ci dëkk yi Mbàkke Baari am fa yeneen ñeenti weer diggante bi ci la lettre yi ñëwoo ko dem ba mu yónni maam Cerno ci la ñëw ci safar muy génn tombee maam Cerno di dellu si jóge biro Ndar ñu jël ko daal di yóbbu mu bind ne sababu xaybatiya sama demu géej gi fàddu réer leen anna allaha naka yàlla araada moo namm an anaa la man mii ma am min hu ci moom jaaha daraja may yu kawe te rëy wan akuuna ma nekk man Moodu Bamba mii shaafi'an may ramm li xaw mi ci samay nit wa akuuna tama nekk ba tey xaadiman di liggéey jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii daw mi ba abadan daa iman beneen xaadim rasul dootul am keneen kuy liggéeyal yonent bi ku ñuy wax ku mel ni man dootul am man rek lay doon kuñ tibbal ci Sëñ Tuubaa moo la tibbal murid yi nag dañ ñàkk bopp bañ yaakaar ne ku am cër ci yàlla ñu bëgg la koo xañ ndax boo tuddul baatik Sëñ Tuubaa ñu ne bokkoo ci te xamuñ ne Sëñ Tuubaa moo nekk fu ne di def di buuma ko bummi loolu lañ xamoon tibbal na tiijaan bàyyeekook tiijaan ga tibbal ko xaadar bàyyeekook xaadar ga tibbal keneen tubaab bu weex tàll te bokkul fenn ñu jox koy may ba mu jeex te xamoo fu mu ko jëlee nga jàpp ne daal bokk ci te ci la bokk loolu dafay sànk ñu bari yàlla ku yaatuy may la te kenn rek koy joxe moo ne fu ne lu waay am moo la ko jox moo tax yaatu ak yaatal dafa baax Cheikh Moussa yi ngi nii dañ ne bokk ci loo ci mën mënoo ci dara bokk ci te bokk na ci dëkkul Touba dëkk Touba bi boo ci dëkkee te jaamoo yàlla amoo cër ci yàlla Touba du suuf soo xam ne dañ ko tëj de ne fii la yem ab taalibe murit fu mu taxaw di jaamu yàlla rek Touba la ne Sëñ Touba daa mos a dessiné rëdd boo xam ne xam naa lu mel ni croix rek laa koy tuddee xam nga croix digg bi ci biti xam nga dafay def ñeent koñ yu dajee ci digg bi ci biir croix bi dafay sori mu def ci ay tomb ci biir croix bi cat ya sori ci biti croix bi mu def ci ay tomb ci ñu jege centre bi mu ne mag ñi xam ngeen lii lu mu doon ñu ne ko xanaa nga xamal ñu ko Mbàkke mu ne nit dana ma jege te sori ma lool waaye nit sori ma te jege ma lool am na ñu nekk ci biir xàll wi te sori sëriñ bi lool ñu nekkul ci biir xàll wi te jege sëriñ bi lool kon lu tax
ñu ne dañuy màggal ci gàttal mooy sëriñ bi da doon wut may ci yàlla bu ko yàlla cëralee woon ba noppi te xam ni am na ko te it yàlla nar ko koo jox te bu ko koy jox fa mu boole ko ay noon ñu teg ko ay nattu ndax li ñuy wut ci yàlla bu ko julli ak woor ak aj màkka doon maye du ñu toppi sëriñ duñ toppi sëriñ de kon ku ne toog sa kër li ñuy wut ci yàlla yoonu yàlla am kilifa moo la cay boole li ma sëriñ bi waxoon ne wilaaya dañ la ciy boole wilaaya dañuy téye sa loxo ne ko ci yéex ñëw ba tijji bunt bi ne la dugal nga dugg ñu tëj jox la caabi ji waaye bu doon julleeg woor kenn du dugg ñu wala boog kenn du topp kenn ñu toog mu jeex kon gars yi lu tax duñ xelu na ñeew kon may googu mu ngi noonu nga déggaat ci bayit bi mu wax sànq may yooyu ko suñ borom jox mu tegal ko ay nattu te nattu yëpp pour faatu rek moo tax wax na moom sëriñ mittu miraaran nee na dee naa ay yoon yoo xam ne day dem ba ruuxam dootul yëgati dara ruux gi tàqale ko jëmm ji waxtu julli lay yëg lu tàbbiwaat ci moom mu mel ni lu ximmale ko mu ne mittu miraaran dee naa ay yoon kon mu ngoog mu tegaat ci ne bëgg gum bëgg a ramm nit ñi yàlla rammuloo ko xeet wi xeetu Seydina Muhammad ak ku dul moom saxit nag ku dul moom saxit nag ku ko gëm ku ne te yaakaar ko rek mbaa nga liggéeyal ko rek mu dem géej ngir jëri ji loola yàllaa ko ko may na ko ko ba noppi Sénégal la ko ko mayee waaye géej la koy jëlee mu nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na ku yàggal liggéeyal yonent bi waaye doon ca lang ca doon ba am ca lang ca am yàlla defal ko ko ne ko demal jëli ji ko lii moo sabab màggal mu demaat ni ko jibi junjee sànq ci ginnaaw sëriñ bi dem ba jëw loolu 1313 ci gàddaay gi 1895 dem na ba ñëw sëriñ bi saa bu 18 safar jotee mboolem lu ko yàlla tegoon ci nattu daf koy yëgaat ci yaramam da koy yëg ci yaramam saa bu 18 safar jotee mu di ca dem ba 1339 ci gàddaay gi mooy 16 juillet 1921 di xaar nattu bi nattu yi ko yàlla it xam nga jeex na bu yàgg 26 ans après foofa la sun borom daal di koy xamal ca vey ba daal di koy wax ne ko nag nattu yi jeex na te mboolem lu ma la joxoon ci xéewal maanaam dañ koy wecce ak i xéewal te mboolem lu ma la defal bu déwén sa jotee dama koy yokkaat mu daal di woo sëñ Moulay Bousso sëñ Amsatu Jaxate la woon ak sëñ Balla Faali Jeng woo sëñ Balla Faali Jeng daal di yëkkati 9000 francs joxe ko jamono yooyu xaalis la xaalis bu bari lay doon ñëwee maasu jibi gi màggal gi 100000 francs lañ ciy def loolu xaalis bu bari la sëñ Tuubaa moo ko génnee ci poosu boppam yéen waa daara ji si ma wax leen sëñ sang baa ngi nii li ma leen di faral di tooñee seen sas yéex naa ñëw te du mat màggal gi ren sëñ bee ko def màggal gi ren sëñ bee ko def daara ji defuñu dara defuñu ko waaw du ma tudd lim ci def sax ndax balaa muy génn ci mbedd mi ñu bari di ko topp yaakaar ne waaw waaye def na ci lu bari nañ farlu am yitte ñii tey bu Cheikh Moussa Cissé dellu si waatoon ñu dooni taalibe toog ci suuf fëq seeni mbaxana wàccee seeni kaala nano doon taalibe sàkkuwaat ngërëmam beneen yoon ndax jàpp nañ ne lu ñu defoon doyul te ñi defutoon danañ bëgg a def kon farlu lu am yitte la bés yu mel ni kenn du ci nay yor lu ne gàññ te ngay dégg lu ñuy jàmbat ci bésu Sëriñ Tuubaa wala sa bésuk sëriñ te mënoo ko ca boo nee ngërëmal yàlla ngay wut ku la ne di nga ko am dalay nax ndax Cheikh Ibra nee na doom ñu ne ko waaw mu ne bi leen di yàlla di jox dërëm ngërëm a tax
waaw bi leen di yàlla di jox dërëm ngërëm a tax moo tax rasulullaay nee na kan ci yéen alal jim donn moo ko gënal alal jim fàggul boppam ña ko waroon ne ko yaa rasulallah ana kan ci ñun alal ji muy donn moo koy gënal alal jim liggéeyal boppam fàggul boppam mu ne ko li ngeen fàggul seen bopp mooy la ngeen jot a jiital ci yoonu yàlla xam nga ku ne li nga fàggul sa bopp moo la gënal li nga doon mu ne li ngeen fàggul seen bopp mooy li ngeen jiital ci yoonu yàlla ba noppi joxe ko ba nekkatul ci yow ñàkk nga ko loolu mooy li nga moom li nga ñàkk ci yàlla li nekkatul say poos nga xam ne joxe nga ko ba mu jeex tàkk loola mooy la nga am ci yàlla li nekk ci sa poos mooy li nga ñàkk moo tax mas naay wax ak benn Baay Faal courtier la woon atam ba ñuy nekk jàmmalaay mu ne ma sawaay mu ne ko waaw mu ne ñun rus nañ fanaanoo 100 francs suñuy poos ñemewuñ ko dañ ñu koy tere waaw mu ne duñ ko fanaanoo bu neroon fanaan ni dañ koy yónnee sëriñ bi bu ñu xëyee dem lijjanti ji waat sawaay agogo foofu de kon yàlla dafa neex yàlla dafa neex bu nekkee sa xol day neex day féex day sedd da ngay jiital yàlla ci lépp da ngay bëgg yàlla da ngay sawar da ngay am yitte waaw kon nii la kon daal màggal gaa ngoog nii la demee su ko defee nag bi yàlla waxee sëriñ bi ne ko nag kon nattu yi jeex na may yaa ngoog at mu ne dama koy dolli mu wax sëñ Balla Faali Jeng jox ko 9000 francs woo sëñ Moulay Bousso wax ko ak sëñ Amsatu Jaxate ñu am ñuñ ko wax ñu indil ko bëy mu ne nañ ko soppil defal ko xar ñu dem dëkk bu ñuy wax mbudaay ñu soppil ko def ko xar daal di koy indi ñu rey ko mu def ko ñetti xaaj moom suñ Tubaa ne bii da wax leen ko diwloo diw rakkam ma ca toppaata santuloo yaayu sëñ Abdul Xaadar la woon sax defe naa diw mii rakkam la woon beneen bi ci des yóbbu leen ko ca daara ji ñu togg ko lee mu joxoon sëñ Balla Fall ne ko jëndi ko wargaa ki suukar ak yooyu ngeen tas ko taalibe yi daal di koy jëfandikoo daal di wax nag képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég bés bii bu jotatee te fekk la fi man kat teraanga yi ma yàlla defal dama cee xeeb sama bopp ci sant gi ma koy sant ma bëgg nag képp koo xam ne sama mbég mbooy sa mbég bés bii bu dellu si waatee na nga ñëw santale ma yàlla ci bés bi kon luy màggal Tuuba mooy bésu sant yàlla la kuy sant yàlla noo koy defee nu ñuy sante yàlla waaw macha allah waaw dañuy jàngi alxuraan jàngi xasaayit waxtaanee sëriñ bi ba pare nag la ca ëppati solo ay bernde togg nit ñi jox leen ñu lekk ñu naan nga génn say néeg teral leen xol du tàng ak am solo ndax Cheikh Ibra kat bi waa ji ñëwee ne ko sëriñ bi gaa yu baax yi ku leen bëgg a dab nu muy def ña jiitu woon mu ne ko bindal ma baatu dabe mu bind dee ak baa mu ne ko bindaat ko mu bindaat ko mu ne ko bëgg a dabe da ngay teg ndab moo tax alxuraan li mu wax ci lekk ak a bari joxe lekk ak a bari lim ci wax yooyu day yóbbu nit foo xam ne kurus gi nga yoraan koj du la fa yóbbu moo tax benn nit ku xiif xaddis ba nee na nga jox ko ngëbug ñam nee na moo gën nga tabax junney jumaa nit ku xiif nga jox ko ngëbug ñam mu lekk biiram fees moo tax man saa bu ma gisee gaa yi njëkkalante tabax jumaa rek ma ne yaakaar naa du nii da njëkkalante gee tax dëkk boo dugg am na jumaa te amul daara am jumaa te amul daara ah loolu doyul waar ah boo amee daara ji toppatoowuñ ko ustaas baa ngay xiif demal ci daara ustaas baa ngay xiif ma ngay mar ndongo yaa ngay xiif ña ngay mar te agsi nañ ci jamono joo xam ne fi jamono toll ak ni ñuy dundee ak lislaam lim jar ak fi mu agsi waaye wax dëgg yàlla waroon nañ daje ñoo ñu defal leen teraanga ndax sëriñ bu leen gën a mat sëriñ fi mu nekk ni moom bareetul de sëñ bi da koy wax lu bari sëriñu yor daara yi moom seen mbir mat na ñeneen ñee ci des wala boog li ñu leen toppee jar naa seet ndax defatuñ dara kon ñuy jàngal alxuraan nag
moo tax gis nga lislaam bu lay boo jàngee minhajul muslim ba mu lay wax ci juge bu demee bay xaadi da la ko wax daf lay wax ne dañ koy dëkkal ci kër gu baax di ko jox dafa war a am salaire bu doy dafa war a mel nii dafa war a féex ba nga xam ni kooku du soxlaal kenn dara xel mi ci justice rek lay ne mais nit boo ko liggéeyloo te dimbalewoo ko bu yàggee rek mu wor la. kon nag ñu sant bu baax dañ façon rek gàttal tuuti mu gudd ñu ngi ciy jégg lu baax di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ba bés bi ñu yàgg koo fekkee te it buñ ko fekkee suñu borom dimbale ñu ba ni ko sëriñ bi bëggee woon lam ca digle ñu nekk ca te it mu nangul ñu ko ñun ci loxol kilifa gi lañ koy teg moom moo koy teg seen loxo ndax màggal nañ fi màggal goo xam ne këñam baakari la mu ne biig de gis naa ci guddi gi ñu won ma maag digu sàngam nee na ñu ñëw sëriñ baa ngi toog nee na biñ ñëwee defe naa ñëw ak sunuy jëf ak yooyu waaye biñ ñëwee ñun nangul nañ ñu waaye diw dañ ko delloo ay mbiram waaw loolu yéen a ngi koy fàttale ko waaw bu kon baax na kon nag suñu borom dimbale nañu kon nag ñu farlu rek te am yitte waaw te ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér dañ bokk kook moom ñu ngi jéggalu bu baax tey wax salaamaaleykum wa rahmatullah